leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne chaque jour rek daf leen di indil ay xibaar ñu dem ca diwaanu Matam foofee nag ci wàllum politique lañ koy daal di dooree mu di Farba Ngom mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee Macky Sall ku nekk xam na ne takku wàllu Sénégal moom moo ko daal di jiite waaye ki la di Farba Ngom mu mel ni rek ca diwaanu Matam dañoo nemmeeku woon rek dafa doon jënd nit ña ngir rek ñuy woteel Macky Sall loolee nekk nag mbir moo xam ne ñu ngi koy dogg a nemmeeku mu nekk nag lu doy waar. mu di Farba Ngom mi rek doon jënd nit ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca diwaanu Matam village bu ñu naan Naba ji foofee daal moom Farba Ngom daal dafa doon jënd rek li nga xam ne moo di nit ña ngir ñuy woteel Macky Sall loolee Abdoulaye Sylla moo ko daal di xamle mu nekk nag loo xam ne bokkul benn yoon ci politique bi nga xam ne war nañ ko daal di amal waaye itam bokkul sax ci règlement yi mu nekk nag lu doy waar. mu mel ne ay oto yu nekk lañ fa daal di nemmeeku mu ko fay doon joxe ngir rek bëgg ñu daal di voteel ki la di Macky Sall ku nekk xam ne rek Farba Ngom moom lay daal di jàppale ci li nga xam ne moo di ca élection ya jamono ji nag foofee ca diwaanu Matam loolee lañ fa daal di nemmeeku ñu wax ci leneen mu di rek maanaam match bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Sénégal Burundi. ku nekk xam na ne rëg-rëg maanaam Omar Kane moo nekkoon ganu bés ba moom kat la fédération sénégalaise de football daal di invité woon joueurs yi nag doon jàmmante ak moom maanaam joueurs yi doon jàmmante ak kii la di rëg-rëg waaye itam doon saafonte ngeen gis ko mu ngàbbu trophée bi ki nga xam ne moo ko daal di dalal moo di ministre bi ñu dénk wàllum sport mu di Khady Diène Gaye moom nag daal na koy dalal waaye itam ñu saafonte kafre mu doon nag loo xam ne jamono ji lu rafet la ki la di Khady Diène Gaye nag moo ko daal di invité mook ñi nga xam ne ñoo di équipe bi waaye itam ñu daal di fay photo ñu jox ko fa maillot Sénégal moom mii mu saafante ak joueurs yi waaye itam ni ki noonee nemmeeku nañ fa ki nga xam ne moo di borom def gis di Cheikh Bara Ndiaye moom mii nemmeeku nañ ko kon ca stade ba ginnaaw bi mu bàccee bàcc yi métti yi moom rëg-rëg nag jamono ji nekk li nga xam ne moo di champion du monde ca MMA maanaam wàllum boxe fii ci Sénégal doon dajeeg rek Anthony Malakin daal di koy gagné ci lu amul benn werante moom rek kon jamono ji daal jamono ji réew mi fépp ñu ngi koy daal di félicité kon ni ki démb rek ca stade Abdoulaye Wade ba nekk ca diwaanu Diamniadio fa la demoon jërë ngeen jëf.